Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk yi xarit yi ngi leen di baax yeen yi nga xam ne yéen a safoo Sawaan TV ba di Daara Ndaye Xibaar. Tey nag ñëw leen ci événement yi nga xam ne moo fi gën a fës ci semaine ci week-end bi ñu weesu rek yooyu la ñu di bëgg a indilee. Benn ban dana bare ñooñu leen jox ñu joxe seen xalaat ci wàllu manipulation yi nga xam ne presse bi ñu koy def ku ci mel ne ak mesures yu am solo yi nga xam ne Basirou Diouma fay jël na ko ci semaine bi ci wàllu bay meeg engrais bi. Kooku danañ ci déglu ku ñuy wax Sadiq Top bu ci wàllu média yi seen doxalin danañ ci déglu Imam Dramé. Ak yeneen ni ñoo xam ne ay intervenant la ñoo xam ne dañ ci wax lu am solo xam ne xëy na bu ngeen ko dégloo yéen nga xam yëf yi ni mu demee te bu ko defee ñu gën a mën a moytu médias yi nga xam ne sont des manipulatrices la presse manipulatrice ak média manipulateur. Kon bu ko defee nag ñu war a def focus rek ci gouvernement bi nga xam ne dañ leen a fal dañ gis na ñu ngi def ay njàmbaar ñu war leen a jàppale. Bu ko defee nag ba tax na ñi nga xam ne dañoo nekk doon ay nit ñoo xam ne dañ leen di ay détracteur la ñuy doon rek toujours daanaka duñ def lu baax sax duñ ko nangoo wane te toujours dañ leen nekk di leen sosal di leen waxal loo xam ne baaxut. Bu ko defee daanaka samit boo xoolee wax ju bare bare fi amoon na tamit affaire mélange ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xëy na presse bi taxawaay biñ ci am ñëpp dañoo jàpp ne xanaa événement biñ doon wax bokkut ak biñ gisoon ci université Cheikh Diop. Ñu gis ne sax média étrangers yi ak yi nga xam ne dañoo nekk Afrique te nekku Sénégal yëpp boo gisee niñ ko traité bokkut ak média yi nekk Sénégal niñ ko traité loolu daal moo jaaxal ñu bari. Waaw dafa mel ne événement bi moom dafa nekk ñaari événement yi bokkut ndax yow buñ la yow mi ko fekkoon wala nga doo ko doon déglu direct wala nga ko doon seetaan maanaam buñ xëyee dafa titre yi da nga naan ñëw xanaa yenn événement lañ doon wax muy nekk loo xam ne nag lu metti la ndax média moom wàllu développement média da ci war a ànd waaye média Sénégal yi moom ku leen yaakaar ci développement moom bay ba nga donc seen di ko feneen. Ñoom loolu seen yoo nekk ci réew mi bi développé loolu di jënd wuñ ko ñoom seen daal dafa mel ne liñ daan liñ leen daan jox daal ñu koy def seen pos dañ jàpp ne fii gouvernement bi dootu leen ko jox moo leen naqari daanaka boobu léegi dañuy xëy di dal ci seen kaw su bànkoon ku dégg bëccati loo xam ne ay sosa rek li ñuy wax dara du ci dëgg kon nag ñoom war nañ ci jëlee mesure wala ñu TFM télé la boo xam ni ci riba lañ ko tabax loolu mooy dëgg man Imam Dramé maa ko wax te boo ngeen dégloo ma argumenté ko ci fecc ak musique ci lañ ko tabax. Kon mënuñoo bëgg a tabax réew mi TFM taxaw fi di complot di ñu complot ba yàlla jox ñu nguur gi ñu continuer di ñu complot bu gaan Guèye Dany amul benn courage élection yi dafa ñëw Sénégal yépp jël position bu gaan taxaw ni moom day xaar deuxième tour léegi dem jëli ñoo xam ni kenn amu ci BFM dajale leen ci télém ñu continuer di attaquer gouvernement bi ñu ne dañ ciy noppi parce que dañuy def xoba lan affaire nguur man lii may wax man la engagé waxuma ko ci turu kenn. Ñii c' est des bandits il faut nguur gi jël ay responsabilité ci ñoom ñun d' accord nañ contre pouvoir amuñu problème ak presse na leer am na presse bu fi nekk dañ leen a respecté un presse comme Sud FM kenn amul loo leen wax journal bu équilibre di doxal information yu leer Sénégal yépp mën cee jariñu mais groupe Futur Média xoola ci complot lañ mus a nekk ñoom ñoo rey Imam Aline Badara Ndao. Man Imam Dramé maa ko wax Imam Aline Badara Ndao l' observateur moo ko faat te loolu dañ cee war a ubbi enquête parce que mënoo yow Imam Aline Badara Ndao di jullit ami mbokk fii ci réew mi ngay xëy di def revue de presse ci moom naan terroriste la raykatu nit la ba Imam Aline Badara Ndao faatu ci kaso bi ñu ànd ak Macky Sall di complot gor ñi ba nguur gi daanu ñu bëgg a continuer di ñu chantage ñu naan duñ ci wax. Maa la wax nii gis nga buñ naxantee il faut nguur gi jël seen ay responsabilité. Nga xam ngeen ne nguur gi dafa dugal 35000 tonnes de phosphate la dugal jox ko baykat yi ne leen lii nag jaayuma leen ko maa leen ko dimbalee accompagner leen ko ngir seen bay mën a baax muy phosphate boo xamante ne ab engrais la ngir dimbali leen loolu itam ay décision yoo la yoo xamante ne nguuru Basirou Diomaye Diakhare Faye jël na ko gannaaw ba nga xamante ne kii di président Ousmane Sonko moo nekk premier ministre ba di ko ci accompagner. Kon baykat yi fay nañ leen seen xaalis ba ñu leen yore loon wàññi nañ leen prix yi nga xamante ne moom lañ doon jëndee engrais yi ñoom ñëpp wàññi nañ leen ko waaye phosphate sax jaayatuñ leen ko nañ leen koy may te loolu nag mbokk yi ba Sénégal des Sénégal te tey c' est la première fois que nguur ñëw di def waajal li nga xamante ne moom mooy campagne agricole jël phosphate bi may ko baykat yi ne leen dañ leen koy dimbalee xam nañ ne sonn ngeen duñ leen ko jaay ren te moo ne day bu leen neexoon ñu ne dañ leen koy jaay parce que dinañ leen wax leen fay nañ leen seen i bor yi démb nañ leen ko fay bu ma la ko fayee démb nag tey ma war laa jaayaat
lay wadjal sa campagne man suma nekhon man la kay fayma wala bok man la munuma lako wagnel parce que fayna la say bor way ñun defu ñu lolu dañu yeureum askan wi wagnel len li nga xamantene moy engrais bi may len phosphate yi décision la yo xamantene nguru basiru jomay jaxar fay man dafa am lu mu bëgg wax mam matar moy man mam matar bama ko xamé ba neugani day xex gor jigen tay nak mom ak gor jigen ñi ñoo and tay dajalo di dalal ci ko sonk légi mom mo jog ci position bo le gor jigen ñi ñoo jog ci position wa lool mom ah ku ne tay la samedi ba la lan le 17 hein le 18 mai wa mam matar gay lim xeyé tay manam non samedi le 18 mai mam matar gay sur neb tayam bi lim ci yendo manam mo gor jigen ñi ñoo bokk position waaw manam discours sonko bi ak waxi sonko ji mam matar dako ñaawlu manam neexuko nonu mu ko nakare non la nakare gor jigen ñi lool nak muñu ta and ci yene wax mom ben wax neex gor jigen ñi neex ñi xex gor jigen muñu ta nek mais ben wax nakare ki xex gor jigen nakari gor jigen ñi muñu ta nek legi nak mam matar na xamne durant carrièream tay la ko massa gis mo gor jigen ñi ñu bokk position kon na yegg ne mom ñing koy manipuler diko jël ci yoon bimu nekkon diko seul xel ci yoon bu bokk ñan mo koy manipuler nga jappu non ñu am doole ñi sonko bëgg jël ci ñu am sonko ñi nga système bi rek parce que tay man dama japp ne ñi politique ñëmé wuñu amuñu légitimité ta xam nañ sonko ta xamuñu xam nañ sañ gi sonko sañ ta xamuñu lum leen naral motax dañu neubou seeni ron lali yaay manam di yoni ay media ak ipa ay nit ño xamni ni liwuñ media yi ci dess tamit dañu momul seen bop parce que ñom dañu tok ci intérêt ñu ci tati dañuy jëgane mais li ngay jëgane bu ko kenn jëndul li koy indi duñ ko indé di buñ ko jëndatul duñ ko indé di bës bi loolu lañuy mandarga agriculture au Sénégal dañu tek ñu faa amul dara lu joge wul ci baykat yi soble si bu añi ñëwé di ngeen ko gis benn produit extérieur ne lépp fii la joge donc par exemple bu ñu consommé kii defar dal jël dal bi ñu defare Sénégal artisan yaa ngi nii ñu exporté mais xaalis bi ñuy joge duñ ko amate parce que buñ ko exporté buñ ñëwee buñ amul bu ko jënd mais doonu ñu ko indee de donc prise de conscience bi ci ñun la nekk mbir mi nekkatul wax dañ koy jëfe di agriculture au Sénégal fi la on va tant bien. Jappale bi nga ma ngi aussi remercier le président de la République son excellence Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre bi jappale biñ ma jappale jox ma 120 milliards pour ma mëna gëna jappale baykat yi ba lolu taxna engrais soko comparer ak daw engrais ren bi dañ ci yok 35 000 tonnes di président bi aussi biñu défé conseil interministériel bi jox na ma directive pour ma am liguey ak kurel yi sekk mbay mi pour améliorer santé sol yi ba taxna ren ji danañ distribuer 35 000 tonnes bu phosphate té lolu duñ ko jaay baykat yi dañ leen koy jox gratuitement lolu yëm mo lay wonné la gouvernement bu bes bi sous le leadership de son excellence le président de la République ak premier ministre bi ñoo ngi liguey pour soxale mbay mi pour am autosuffisance alimentaire jigen ñi aussi gëdd bi ma jox gouvernement bi jox ko jigéni Sénégal motax le 15 mai man mi gënë na ben circulaire bo xamni ni moy allocation yi nga xamni ni jigéni war nañ ko am ci subvention yi ba taxna suñu sama jigéni bi madame Fall bu nga xamne mom moy présidente jigéni jox na ko circulaire bi néna ko na sur les 14 régions sur les 46 communes départemental sur les 557 communes na fexé ba sensibiliser mbok kurelu jigen ya fa nek ñu liggéey ak gouverneur yi ak maire yi pour nga xamné subvention ak chef de village yi nga xamné subvention yi fay dem pour ñu war ci mëna jot pour xalé yi aussi ma ngi remercier le président des jeunes yi nga xamné ni commencé nañu liggéey pour wax dans les dizaines de filières yi nga xamni ni suñu dëkk bi dañuy jëgaani dund bi nan lañu mëna moderniser agriculteur bi nan lañu mëna accompagner jeunes yi bañu créer ay emplois ba aussi intéresser xalé yi ci agriculture bi ci élevage ma ngi leen remercier mu doro ministre de l'agriculture bi nga xamni moy momu bu jagn ñepp xam ak yittu juroy gi nga xamni def nako ci liggéey bi nga jox bañ ko falé ak légui
yitté gi nga xam amna ko ci mu gën wara def ko danaka ñu bari sax da ngay dégg ñuy toñ naan moy maire ministre moy amna ñu boye so ngay toñ jëndane bi sax naan mu def ndang dara toñ ndax fi tok bo wa buñ ko fa lebe rek fa lay dugg waye nit la ko xane mom lu ki nekkum da ko ñor lool kon nak mu nekkon sen xibaar yi nga xam mo lañ leen indi lool nak ci xew xew une semaine bi xeyna bari yu bari nga xam waye nañ ko ndax def xaju ji ñu ngi leen ñaar rek ngeen wéy di abonné di partager di bëss like bi di sant di gërëm ci top bi ngeen ñu top. Je vous remercie de votre attention. Je vous remercie de votre attention.